askakani kakiyaailu kakatuusin. asalaamaaleykum wa rahmatullah. bari na lool fan yi lu ñu may yónnee vidéo bi xëy na di ma ci laaj ban xalaat laa ci am ci jinne bi nga xamante ne si dafay jàngal nit ki tur bi nga xamante ne si mooy xaskakanin kakayaa'ilu kakatuusin mu nekk tur bu siiw tur boo xamante ne si jàpp naa ne ñu baree bari xam nañ ko. alaa kulli xaalin ñaari jàngal rek laa ci am bi ci njëkk mooy tur bi ci boppam di xaskakanin tur la boo xamante ne si tur bu siiw la. tur la bu ñu xam tur la boo xamante ne si bu baax ci wàllu alal la ak ci wàllu bayre ak ci wàllu mbooloo jàpp naa ne ñu baree bari ñuy jëfandikoo lasraar moom jaar nañ ci tur bi te itam xam nañ ko. tur la boo xamante ne si nag sirru la ci la yastaxlifannahum naka noonu it boo jëlee jamilu wadudu 103 la boo ko multiplier par 15 moo lay jox tur bi. naka noonu it boo jëlee bismillahi kun fatahu karimu rasaahu moom moo lay jox 1545 defe naa ne am na xuddaam bu tudd xaq malaka xamarisu naka noonu it rawxaan bu tudd jamlakata sa yaa ilu. xëy na jàngale tur bi tey taxu ñoo jóg mais tur la boo xamante ne si bëri na ay istixraaj naka noonu it comme ni ma ko waxee léegi ñu bëri jaar nañ ci. alaa kulli xaalin li ci am solo rek mooy nit koo xamante ne si jinne daf koy jàngal secret daf koy jàngal tur yàlla. alaa kulli xaalin loolu borom xam-xam yi dañuy wax ne bu fekkente ne si sirru bi dafay jóge ci alquran wala ci tur yàlla moom dara nekku ci. bu fekkente ne si jinne bi sartu ci loo xamante ne si daf lay génne ci diine. hadis bi ñuy sukkandiku mooy hadis abi hurayra bi nga xamante ne si dafa wax ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko mës a dénk asakay muurum koor moom abi hurayra mu di ko toppatoo di ko garde mu am benn waay boo xamante ne si dafay ñëw ci sàkkaat bi di ci jël. abi hurayra bi mu ko jàppee ne ko dama lay yóbbu ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko dama ko soxla te itam sama njaboot dañ koo yittewoo sàkku ci moom mu baal ko. bi mu waxee ba abi hurayra baal ko ne ko bul ko defati. bi abi hurayra demee wax ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ko loolu yenente bi def ko ne kooku dina ñëwaat. bi ñu xëyee suba mu ñëwaat même chose mu defaataan noonu waaye tamit mu baaluwaat abi hurayra ba mu baal ko. abi hurayra bi mu demee nettali ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam yenente bi daf ko wax ne ko dafa ñëwaat dina ñëwaat. si ñetteelu yoon bi nag bi mu ñëwaatee ci la abi hurayra dogu ne ko nag tey faw dinaa la yóbbu ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mu sàkk ci moom mu baal ko. mu xamal abi hurayra ne ko boo ma baalee dina la xamal ay baat yoo xamante ne si dina la jariñ maanaam yuallimuni kalimatin yanfahuni biha. bi nga xamante ne si abi hurayra nag baal na ko mu ne ko bis booy tëdd ci sa kaw lal nga jàng ayatul kursi yu suñu borom dina la aar te itam saytaane du la jege ba koroog nga yeew. bi abi hurayra ñëwee nettali loolu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam yenente bi ne ko wax na dëgg donte ka fenkat la. loolu moo tax boroom xam-xam yi dañuy wax ne jinne yi ak doomu aadama yi ñoo yam ci diine ji te itam am na xam-xam yu baree bari yoo xamante ne si suñu borom xamal na ko jinne yi. loolu jinne bu la ko xamalee muy secret mais nag sart mu nekk sirru boo xamante ne si ci alquran la jóge wala ci tur yàlla loolu nit ki bu ko jëfandikoo alaa kulli xaalin dañuy wax ne dara ne ko ci. waaye li nga xamante ne si moom la ñu xam rek mooy alamul jinn dafa nekk alam boo xamante ne si dafa doy waar dafa yéeme ndax nit ki ci njëlbeen ci wàllu secret ci wàllu faj bu fekkente ne si dafay jëflanteeg ay jinne boo seetloo début bi liñ lay wax lépp day jóge ci alquran wala mu jóge ci tur yàlla ndax dafay nekk loo xamante ne si lu wér lay doon début bi nuuraani yu bu leer la ñuy jëflante ak yow. mais boo demee ba miin leen ba commencé dugg ci seen biir da ngay gis que ne li ëpp ci mbir yi dañ koy sotti da ngay gis que ne li ëpp ci mbir yi dañ koy soppi bu boobaa li ñuy jëflante ak yow li ci ëpp sulmaani yu lay doon sulmaani yu boo xamante ne si boo moytuwul dina la yàqal yow ci sa jëm bopp naka noonu it dina la génne ci sa diine. loolu moo tax ñuy bëgg nit ki bu fekkente ne si dafay jàng wala bu fekkente ne si dafay gëstu mu yam ci li nga xamante ne si xam-xam yi nga xamante ne si suñu borom moom la jox doomu aadama yi bañ a dugg ci xaalamul jinn ndax xaalamul jinn boo ci xasee ba dugg rek doole boo mën di am pouvoir boo mën di am boo moytuwul dinañ la contrôler ba dinañ la def loo xamante ne si yow ci sa jëmmi bopp doo ci mën a génn. beneen bi mooy it diggante turu jinne ak turu yàlla ci wàllu talsam li ci ëpp njuumte bi ñuy def rek dañuy jàpp ka ne bu fekkente ne si xadat bi baax na am na istixraaj rek tur bi du turu jinne turu yàlla la loolu it njuumte la. sama xarit Serigne Bara Kebe moom mooy wax naan boo jëloon maafe suppu kànja domoda boo ko xadatee sax mën naa am mu jàpp turu yàlla kon mbir mi exactement nekkul ci dëgg-dëgg xadat bi mais mi ngi nekk ci tajriba jeexit bi nga xamante ne si daf koy def ci yow. parce que tur boo xamante ne si boo koy jëfandikoo daf lay defloo yenn sacrifice yi daf lay defloo yenn mooy yàlla yi
daf lay xirtal ci yéen yi alaa kulli xaalin jërul ngay bëri xam-xam te xam ne tur bi du turu yàlla turu seytaane la. kon am na nag noo xamante ne si ñi jàng talsam xam nañ ko ci xuruf yi yan ni ñuy daggee talsam yi boo ko xoolee di nga xam ba xam lii turu jinne la wala turu seytaane la. waaye dafa nekk xeetu xam-xam yoo xamante ne si dafa xóot alaa kulli xaalin te lu ci bari dañuy gis que ne ëpp naa fésal ci penc mi. kon daal li ñuy dénkaat suñu bopp di ko dénk nit ñi mooy talsam lu baax la. yàpp naa ne lu bari si ñun mënuñu ñàkk di ko jëfandikoo parce que dañ koy jëfandikoo ndax mooy yoon yi nga xamante ne si li ci ëpp mag ñi ci lañu jaaroon ba am lu ñu am. waaye géej la goo xamante ne si gu xóot la tey tamit bu bari njariñ la waaye nag am na ay jafe-jafe moo tax képp koo xamante ne si yaa ngi ciy sóobu war nga ci boole bañ a yàkkamti tey tamit war nga ci boole xam-xam bu leer. war nga ci boole kilifa goo xamante ne si daf lay teete ba boo wàccee ci yoon mu mën laa tegaataat ci yoon yooyu am solo ñu bàyyi ko xel incha allah maa ngi leen di jaajëfal dig daje ban yoon incha allah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.